الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare di leen balu àq di leen ndokkeel ci bis bu tàdd bi di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu nangul ñu ci suñu jaamu yàlla yépp te déggal ñu ci suñuy bàkkaar di ko ñaan subhanahu wa taala mu yàggal fi suñu kilifa gi Cheikh Mouhamed Muntaka te yokk ko wér dañuy dellu si rek ci fi jamono ji toll ak xew-xew yi nga xam ne mi ngi feeñ ci ay nattu yoo xam ne day dal ci ay jullit ak i doomu aadama muy lee xew ci penku réew mi ci ay ndox mu bari moo xam ne mu ngi sonal nit ñi di ëmb ay kër ak i dëkk te ñu dundoon ko fii ci fan yi weesu rek ci suñ dëkk bu sell bi ak yeneen barab yooyu nag day luy faral di xew waaye bu xewee ab jullit dafa war a am lum ca yëge lum ca jànge ndax suñu borom subhanahu wa taala moo sàkk doomu aadama waaye moo koy nattu léeg-léeg mu nattoo ko aw yiw waaye léeg-léeg mu nattoo ko loo xam ne ab coono la suñu borom subhanahu wa taala wax ne wa nabluukum bi charri wal xayri fitnatan wa ilayna turjaun kon suñu borom mooy nattoo doomu aadama yi loo xam ne xëy na du leen gënal walla loo xam ne aw yiw la loolu lépp nag day nattu doomu aadama ba xam nu mu ciy taxawee ak yan jëf la ci war a jëf ku ne xam na ne li jiitu ci li nit ki war a jànge ci xew yu mel nii mooy gëm ne suñu borom subhanahu wa taala moo ko dogal gën a feddali ak gëmam yàlla gën a dëgëral ak ngëmam yàlla xam ne lu soobut suñu boroom du am ci jamono kon da koo soob ndax suñu boroom subhanahu wa taala wa indahu mafatixul xaybi laa yaclamuha illa hu wa yaclamu ma fi lbarri walbaxri wa ma tasqutu min waraqatin illa yaclamuha wala xabatin fi zulumaati l ardi wala ratbin wala yaabisin illa fi kitaabin mubin kon lépp loo xam ne am na lum tuuti ci géej géej ki jéeri ji lu mu mën a doon suñu boroom xam na ko te lépp moo ko bind moo ko dogal lu ndaw lëf ndaw lu mu tuuti loo ko xeeb xamal ne suñu boroom subhanahu wa taala peeg na ko tënk na ko xam na ko te bind na ko kon bu jullit gëmee loolu fas ko day daal di féetewoo li nga xam ne moom la ko suñu boroom subhanahu wa taala digal te mooy di dellu ci suñu boroom waxtu wu nekk di ko nangul coobareem ak kàttanam waaye di ko ñaan ndax saa bu nattu ñëwee ab jullit li ko war mooy dellu ci boroomam dékk ko ay loxoom ñaan ko falawla is jaahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytaanu ma kaanu ya'maluun day mel ne ñàkk tuub ñàkk dellu ci sa boroom ñàkk koo tàllal say loxo di ko ñaan day mel ne jëfi seytaane la seytaane ko moo koy rafetalal nit ki ba ab xolam du tooy du wow koŋ du dellu ci boroomam waaye ginnaaw ñaan googu ak dellu ci suñu boroom subhanahu wa taala dafa jaadu su nattu ñëwee it nit ki nga xam ne suñu boroom musal na ko ca mu di ca sant yàlla xam ne suñu boroom a ko ca musal waaye nekkul ay pexeem wala kàttanam moo ko ca musal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xam ne gis na ku nattu dal ci kawam mu wax ne maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ma musal ci nattu bii la dal ba noppi gënal ma ci ñu baree bari mu defal ma ngëneel nee na ku wax loolu nee na nattu boobee dal kooka nga gis ba wax loola nattu booba yàlla dana la ci musal man raa mubtalan fa qaala alhamdulillahi alladi aafaani mimma btalaaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman xalaqa tafdila lam yusibhu dalika al bala
kon nag bu yi dee xew te suñu kilifa gi xafisahullahu taala wa ayada wa nasarahu am ndigal yum ci joxe woon waaye am taxawaay bu ci am loolee dañ ko war di bàyyi xel saa su nekk xam ne am njàngale mu rëy da cee nekk ndax sëriñ bi dafa ñoo digal ca saasa rek ñu tuub dellu ci suñu boroom jéggulu ko waaye digal ñu képp koo xam ne mën ngaa dimbale koo xam ne loru na ci nga dimbale ko waaye sëriñ bi ndigal loolee ba mu koy joxe it daa jëf-jëf ju rëy yoo xam ne wane na yoon wi wane na bunt bi ku ne dégg na ne ku ne gis na ca saasa rek la daal di yëkkati ci ay millions lu toll ci 2 téeméer daat koy joxe ca saasa waaye xam ngeen ne dolliwaat na ca lu ëpp loola dolliwaat na ca 3 téeméer ak juróom-benn fukk ak benn ci ay millions yoo xam ne ngir jàppale ko ñi nga xam ne dañoo loru ci mbënd mi nga xam ne xewoon na fi loola it bokkut ak yeneen taxawaay yi nga xam ne bokkut ak lii mu joxe ñu di ko séddale waaye am na yeneen taxawaay yoo xam ne kenn yëgu ko ndimbal yu am solo yoo xam ne mi ngi koy doxe ak di jàppale ñi nga xam ne ñoo nekk ci liggéey bi ca la ñuy soxlawoo ngir mën a dindi ndox mi ngir mën a jàppale nit ñi. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله kon loolu nga xam ne sëriñ bi digle na ko te mooy ñu tuub waaye ñu
dimbali ñi nga xam ne suñu boroom dogal nañu loroo ci yooyu fi xew. loola day loo xam ne boo ko seetloo gis ne mooy li Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu daan digle. xam ngeen ne saa bu dara mosaa xew day digal nit ñu tuub dellu ci seen boroom. am na woote bu mosana woote digal taalibe yi ñu julli ñaari ràkk yéene ca tuub ku sell. ba ñu ko defee ba noppi bokk na ca lam leen wax mooy lépp loo xam ne lu ngeen di bëgg la di ko wut te mu jafe leen na ngeen tuub dellu ci seen boroom dana ko ñoddi ba mu yegsi. waaye lépp loo xam ne yéen a ngi koy daw di ko moytu te mënu leen koo dindil seen bopp na ngeen tuub dellu ci seen boroom dana dox seen digganteeg loola ci lu dul benn coono. kon dimbalante moom ci jamonoy jafe-jafe it daa doon loo xam ne suñu boroom subhaanahu wa taala daf koo digle. yonent bi alayhi salaatu wasalaam digle ko rawatina diggante ay jullit ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne misaalum jullit ñi ci ni ñu war a yërëmantee ni ñu war a dimbalantee ni ñu war a yëgantee mooy dafa mel ne aw yaram woo xam ne cër ya ca nekk lu ca ab cër yëg rek yeneen cër yëpp yëg ko. moo waxoon ne jullit ñi dañoo mel ne ab tabax mooy lenn lu ci nekk doju ci nekk da ngay dëgëral sa moroom da ngay jàppale sa moroom. moo taxoon alquran ba muy melal saxaaba yi dafa wax ne ñu teeng lañ ci yéefar yi waaye ñu yërëmante lañ ci seen diggante. kon yërëmante ak dimbalante génn ci sa alal dimbale koo tane loola dafa doon lu am solo lu lislaam digle. alquran soññee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam soññee ci waaye Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ku ne xam na soññee yu bari yoo xam ne soññee ne ko ci génne sa alal def ko ci yoonu yàlla mooy dimbali ci koo xam ne aajowoo na ko. am na fu muy firee li suñu boroom di wax ne alladina yuminuuna bil xayb wa yuqimuuna alsalaata wa mimma razaqnahum yunfiquun mu wax ne al imaanu bil xayb mooy gëm lu fàddu loo gisut mooy xayb nga gëm ko mais dafa mel ne ab dëkk. mooy nag la cay yeggale nit ki mooy dox jëm ci nag mooy iqaamatu salawaatil xams mooy taxawal julli juróom mooy mi ngi mel ne nga dox jëm ci dëkk boobee. wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna joojee mu ne nag joxe sa alal ci yoonu yàlla mooy li la ciy dimbale mooy li la cay yóbbu mu wax mu teg ca lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimmaa tuhibbuun. kon wax na it ne képp koo xam ne bëgg ngaa mucc sa jëmm mucc sa bakkan mucc sa alal sa kër mucc sa njaboot mucc nee na nga muslu ci di yéene aw yiw bindeef moom ci man di doon ak di wax yiw ak di taqoog ak yiw waaye nag di joxe sa alal leena loolu ku ko def da nga mucc àdduna ak alaxira. kon loolu lu mat a bàyyi xel la muy dundal jëfe ndigalul sëriñ bi. loolu jëfe ndigalul suñu boroom la ndigalul yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye ndigalul Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu. kon xutba bi nga xam ne nag moom la imaam war a jàng léegi ci xutba bu njëkk bi ginnaaw bu mu sante yàlla subhaanahu wa taala seede ne amul benn buur bu dul moom amul it benn seede it ne yonent bi alayhi salaam muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ab yonentam bi mu yónni ci mbindeef yi. da ca wax ne yéen nit ñi na ngeen gaaw jëm ci njëggalul seen boroom na ngeen njëkkante jëm ci àjjana joo xam ne yaatuwaayam mooy asamaan ak suuf muy àjjana joo xam ne suñ boroom da ko waajal ngir ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla muy wasaari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawatu wal ardu uiddat lil muttaqin. mu ne na ngeen di màng di profitoo ci waxtu yi nga xam ne waxtu yiw la muy waxtu yoo xam ne waxtu yi am lu baax la kenn ku nekk war cee góorgóorlu balaa waxtu yooyee di wëy mu def ca lu baax. mooy nag waxtu yooyu yegsi na mu ne na ngeen gàttandu taataan li nga xam ne mooy xéewal yi suñu borom subhanahu wa taala di wàcce te muy xéewal yoo xam ne bunt yëpp suñu borom ubbi na ko. mu ne na ngeen gàttandu xéewal yi suñu borom yi nga xam ne moom mi ngi ko waaye na ngeen ko gàttandoo ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy bunt bi nga xam ne mooy buntu texey àdduna ak texey àllaaxira. mu ne na ngeen tuubal seen boroom dellu ci moom
te di ko bàyyi xel di ko fuglu waxtu wu ngeen nekk. zalikumullahu rabbukum fa tabarakallahu rabbul alamin huwa alxayu laa ilaha illa huwa fad'uuhu muxlisina lahu ddin alhamdulillahi rabbil alamin. wax ci xutba bi ñaareel bi ginnaaw bi mu sante yàlla subhaanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam seede ne amul benn buur bu dul yàlla seede ne muhammad mooy ab yonentaam dafa wax ne yéen jaami yàlla yi na ngeen góor-góorlu ci def lu baax na ngeen góor-góorlu ci def lu baax moo xam ci wax la moo xam ci jëf la na ngeen dundal seeni waxtu ci jaamu yàlla muy ci farata yi ak ci naafile yi na ngeen sellal seeni jëf ndax suñu boroom du nangu jenn jëf joo xam ne def nañ ko ci jëmmam ji taxul ñu def ko mooy lépp loo xam ne sellul yàlla taxul suñu boroom du ko nangu. na ngeen laabal seen biir laabal seeni xol bala ñoo àgg ca bis ba nga xam ne lépp la ñuy wuññu lépp lu nit doon nëbbu des na ko wuññi. na ngeen taxaw ci kanam seen boroom taxawu toroxlu ak wàcce seen bopp. nee na képp koo xam ne taxaw na ci buntam suñu boroom dana ko ubbil jàpp ndalal ko. nee na ngeen dellu ci mooy dellu ci sa boroom nag tuubal ko mooy fondement gu jaamu yàlla yi yépp. nee na mooy caabib bunti yërmande yépp. kon mooy tuub ak dellu ci suñu boroom subhaanahu wa taala mooy fondement gu jaamu yàlla yi mooy caabi ji nga xam ne mooy ubbi buntu yërmande yépp. mu ne nit yàlla yu sell yépp dañuy sori lépp loo xam ne bàkkaar la waaye dara loo xam ne luy tilimal seen xol luy tilimal seen jëf luy tilimal seen jaamu yàlla dañ koy sori. ñuy ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu nangul ñu te jéggal ñu moom mi nga xam ne mooy jéggalaakoon bi di ko ñaan nag mu yàggal fi suñu kilifa gi Cheikh Mouhamadou Mountakha te yokk ko wér te wuññi bépp njàqare boo xam ne dal na ci ay jullit moo xam fii ci réew mi ak fépp jullit mën a nekk ci ay jafe-jafe yàlla na ko suñu borom subhanahu wa taala teggil. wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله القائم على كل نفس بما كسبت المحصي على عباده جميع أعمالهم قلت أو كثرت ونشهد أنه الله الذي لا إله إلا هو شهادة عبد ظهرت طويته وأشرقت بالإيمان سريرته وتنورت ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله خير موجود شهد به خير أمة للناس أخرجت صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الذين كبرت مكارمهم وكثرت من يطع الله ورسوله نال من خيري الدارين ما نوى ومن يعصهما فقد غره الشيطان والهوى أما بعد فيا أيها الناس سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين واغتنموا مواسم الخيرات فقد خطت لكم ركابها وتعرضوا لما يرد عليكم من النفحات فقد فتحت لكم أبوابها وتعرضوا لنفحات ذي الجلال بالصلاة والسلام على الواسطة في سعادة الحال والمآل
واستغفروا ربكم وله أنيبوا وإياه فراقبوا ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين الحمد لله رب العالمين. الحمد لله القائم على كل نفس بما الحمد لله الحمد من تضرع حمد من تضرع بين يديه منيبا وخاضعا لا أحصي الثناء عليه ولكني أصل ما كنت له بترك حمده قاطعا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله مقبول الشفاعة ومجاب الدعوة. أما بعد فيا عباد الله اجتهدوا بالعمل الصالح قولا كان أو فعلا واعمروا الأوقات بالعبادة فرضا ونفلا وأخلصوا العمل فإنه لا يقبل منه إلا ما أريد به وجه الله العلي الأعلى وطهروا سرائركم من قبل أن يأتي يوم تختبر فيه السرائر وتبلى وقفوا بين يدي الله موقف الذل والانكسار فإن من وقف ببابه فتح له ويسر أسبابه والإنابة إلى الله سبحانه هي أساس العبادات والقربات ومفتاح أبواب الرحمات فالكل من عباد الله الصالحين لا يطرق الذنب ساحة جنابه العزيز ولا يحوم حوله
ما يدنس خالص ذلك الإبريز. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين آمين. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. الله الله أكبر. سمع الله ربنا ولك الحمد. الله أكبر الله أكبر. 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 الله
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد الله أكبر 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 السلام عليكم السلام عليكم
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون بكم عمي فهم لا يرجعون أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله
كل شيء قدير. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فاتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم